benen nawafil lay joxe ngeen teyew diko def ak yomb bay ak meuna fajj aajo waaw ak yomb man ak yomb ak meuna fajj aajo ñaari rakala manam ni yef yi degeere ni yef yi dina dotul degeerati lima lay wax kay defar rek mala may une semaine wa une semaine yalla mom kep kuy werante ay mbiram rek xamoko lepp luñ la wax ni alquran man nako nga tok fele weddi ko nan bidala da ngay wax ni yalla ayul yalla mom ay mbiram mom wessuna fofu ta alquran bayiwul dara dara ayu ci legi da ngay julli ñaari rakka ñaari rakka waaw rakka bu ñeek bi nga tari fatiha ben yon fatiha ben yon suratul khadr inna anzalnahu fi lailatul khadr ben yon khadr ben yon def astaghfirullah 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 fukki yon ak djurum rak'a bu ndiek bi fatiha waaw ben yon ben yon inna anzalnahu fi lailatul khadr ben yon astaghfirullah waaw astaghfirullah astaghfirullah fukki yon ak djurum fukki yon ak djurum moy 15 moy 15 waaw nga ruko wax ko fukki yon nga taxaw wax astaghfirullah fukki yon nga sujjot wax astaghfirullah fukki yon nga tok wax astaghfirullah fukki yon sujjotat wax astaghfirullah fukki yon jog taxaw jangat fatiha ben yon inna anzalnahu ben yon def astaghfirullah fukki yon ak jurom bo ruko he def ko astaghfirullah fukki yon taxaw ci rukun bi def astaghfirullah fukki yon sujud def astaghfirullah fukki yon jog ci sujud bi tok wax astaghfirullah fukki yon sujudat wax astaghfirullah fukki yon dadi wax bo toge pour taya wax astaghfirullah fukki yon dadi taya selmal bo selmalé mu nek ñaar rakka mu nek ñaar rakka ñaari rakka bo selmalé ñaar da ngay def ben fatiha ngay jang ben fatiha astaghfirullah nga def ko fukki yon jang salatu ala nabi fukki yon def nak ya hayyu bi rahmatika astahis nga def ko 101 fois ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astahis bi rahmatika astahis astaghfir wa boko waxe fukki yon manam temeri yon ak ben moy 101 fois bu fekke munoko nga def la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41 fois bo pare mbollem aajo bo am ñaan ko suñu borom mu may lako tan ak julli gi kep ko xamni yang koy saxal dina genn ci yow temeri jangoro ak ben ndax lerna nañ lolou lepp ci xewali ma sha Allah.